nangam lañ nam bu daan ànd ak moom la rek xam ndax xamante nañ waaye kii li ma tegal ko xam kii la wax ma ci wax yoo xam ne ma ni ci laa ñëw ci live fa Kaliphone Sall Kaliphone ñëw naa ci mooy jour bi ñu werantee maag yow ba dëkk bi naan mbaaya Kaliphone yaa ngi dégg ma ñëw ma ni la Kaliphone tey yàlla tey wax mën naa neex ñëw naa ci sa live ma ni la Kaliphone booba lay soog a jóge Gàmbi ma ni la Kaliphone nga ni ma ma ni la nañu bàyyi coow lii parce que tey man li ma dégg ñu wax ma ko nga ni ma du fi amee ma ni la Kali man xeexaluma sama bopp man Amérique laa ne man bu ma ko dooneeg bu ma ko doonul yépp dëkk bii ñu nekk dañ koo légaliser mën nañ ko fee def fii mën nañ fee sol robb mën nañ fee takk marinière mën nañ fee sol ndoket mën nañ fee def taay maam mën nañu sabaru mën nañu ndëpp mën nañu taaxuraan mën nañu woote lëmbalu lawbe mën nañoo kole dara mën nañoo soirée bu ma neexee léegi paas sama buntu kër gi woote fi lëmbalu lawbe ñu ne ma calamaña lëmbalal ma ni leen soo gisee may wax sama mbokk yaa nga Sénégal te Sénégal dañoo yàgg souffrir te fi mu nekk nii man lii ma dégg man ñu nàmpal ma ko ci biir Gàmbi gii bés buñ ko siifee ci problème mu ubbi yii dëkk bi dina tàkk nga ni ma tëppeet sama gémmin ga booba ngay daan defar booba nga daan togg sa yaasa yu amul marine bi danga daan jël ganaar ga rek sóob ko ca daggat li ngoom ya doo ko marine doo ko def dara ne ko ca fërëx ñànk tangu 2 minutes boo lekkee yaasa bi ba pare ñëw jàkkaarloog man ma naan la Kali nga ne ma amul dara léegi nag man nag la ma doon wax mi ngi ñëw ni nii xanaa fi mu nekk ba pare gis nga borom bakken bi dégg naa yàgg nañ koo bëgg a woo waaye dañ ko doon protéger bi yëf yi commencé lañ ko bëggoon a woo pour mu ñëw waaye dañ ko protéger pour bañ mu ñëw moom nag xam naa loolu la xam mu ne comme que caaxaan faaxe xaaral ma génn dëkk bi ñu ne ko taraw liis parce que fi mu nekk nii ku ne xam na ni gita ngaas gu rëy moo am ma ñuq ak ma siicu lu waay yen sa morom fi mu nekk nii duma ko mën sa morom duma bi lañ toll nii fi mu nekk nii léegi nag problème bi nar a amati mooy sénégalais yi nar a sonnati xam nga lu sénégalais nar a sonnati dañuy xëyati ne complot moo amati nit ñi génnati di taal dëkk bi parce que xale yi tam namm nañu taal xale yi namm nañu xeex xale yi namm nañu ay pënu xale yi namm nañu lakkara masel bii si namm nañu xeer yu toj Sonatel yi xale yi namm nañu osan bi xiif nañu gëj nañoo naan zi gëj nañoo lekk ay chocolat gëj nañoo yenu ay saaki ceeb fi mu ne loolu lañ nar a def ñi te dëkk bi daa metti nag yërëm leen nit ñi bàyyi leen borom bakken bi mu ñibbi ngeen yemale fi kaa bi sénégalais yi yéen a bëggoon jàpp bi na fi yam wala du fi yam wala da ngeen bëgg yéen dëkk bi tàkk maa ngi leen di avertir di ay bu ma leen wax bu ngeen xamoon li ma xam ma ni da ngeen bëgg dëkk bi tàkk wala da ngeen bëgg dëkk bi dama leen di wax xam nga xaayaan ku dégg séeréer man nag wóoluwuma leen ndax ay dulkati ndaanaan ñoo fi ne damay bañ ku ma yóbbu ñu may yónnee mandat d'arrêt dama ne da ngeen bëgg dëkk bi am jàmm wala da ngeen bëgg dëkk bi tàkk dégg nga ñi naan na tàkk yamale leen fii fu mu ne nii benn seconde laa la bëgg a may. gis nga li fi xewoon 2023 2022 ku mu yeewul ba yowmal xiyaam dootoo yeewu. li des ci kaw suuf yaakaar naa ne lu rey nit ba mu dee bu dekkee da koy bax te ku ndobin rey sa maam foo séenee lu ñuul daw yaakaar naa ne jeunesse su tey bii lu des ci àdduna bu dee jeunesse bu ndeyam ñaanal ak bu baayam ñaanal bu gisee politicien bu woote kaay xeexal ma jeunesse boobu day toog biir këramam lekk ceebu jënam mais du xeex. suñu amee ful la. man bokk jeunesse moo tax ma ne la jeune bii nga xam ne papam daf ko ñaanal ak yaayam daf ko ñaanal jeune bi nga xam ne nag papam ñaanalu ko yaayam ñaanalu ko kooku mën na dee bi parce que bu dee ñun ñëpp gis nañu lu fi xewoon 2021 2022 2023 ñu taal ay Auchan yàq ay BRT lakk ay nit rey ay nit jam ay policiers lépp ñu ne pour un Sénégal bu baax Sénégal boo xam ne dootuñ dund galère ñooñu falu tey nga gën a nekk en galère ban politicien moo la mën a jaralati ci kaw suuf naan génn leen ngeen xeex pour Sénégal après baax yi nga koy gëm man politicien bu ma ne ñëwal xeex ma ne ko na sa papa ak sa yaay jiitu ci kanam
say doom say jabar nañu jiitu man ma ñëw andi sama jabar barki rasulillah man bu dof bi moom képp koo xamante ni xeex amati na ci côté politique nga génn sa kër ne da ngay sànni ci xeer jàkkaarloog police amoo sa ñaanu waajur barki rasulillah mais ana ñi deewoon tey ana ñi si amee woon laago bët ana ñi seen tànk dammoon ana ñi seen loxo damm ba tey ji lan lañ ci gis ban saaku ceeb moo wàññeeku ban dëwlin a wàññeeku ban courant moo wàññeeku ban liggéey moo am ban difficulté moo jeex sañ nañ la woowaat ci xeex nga ne da ngay génnaat xeex ku ndeyam sayut kër baayam moom buñ ko waatee ci xeex mën na dem ci xeex mais ñii seen ndey say kër seen kër baay yépp bu ñu déggee xeexu politique am na dina leen jaral bu dee Fatick nga dëkk di nga jóge Dakar dem Fatick bu dee Fuuta nga dëkk di nga jóge Dakar dem Fuuta. waaye xam nga boobu. nekk leen nit. xam nga boobu li amoon sax garaawul parce que li amoon nit mën na ko jàppee lu naturel parce que jamono boobu affaire diggante jigéen ak góor la mais jamono bii kali lii dafa garaaw góor ak góor la te xam nga ni kenn du nangu ku bañ ku la dugal ci mbirum jigéen ak góor doo nangu ku la dugal ci mbiru góor ak góor day garaaw de nee naa la nañu dem assemblée nationale. ñu voté boo mayee foofu une minute sëñ bi enquête bi ba mu dooree ba léegi ki nga xam ne mooy procureur di ko président moomu ko ministre moomu ko dafa jàng ba fu mu jàng moo ko toog la fu mu toog. dégg naa dëgg. gendarme yi nekk brigade de recherche président moomu leen premier ministre moomu leen institution moomu leen. man nag maa ngi connecté sama téléphone bi ci sama oto bi damay dawal dem aéroport nii. pour en cas su leerul maa ngi tëj. léegi dama la bëgg yëgal ni que brigade de recherche bu Kër Massar ba ñu dooree mbir mi si Pape Cheikh Diallo lañ ko dooree mënoon nañ gis ne Pape Cheikh Diallo bari na ay soppe nit ku yaru la ñu gis ci moom affaire ngóor jigéen mu war a surprendre sénégalais ñu noppiwaale ko mais noppiwaale wuñ ko te boo gisee ñu téye Pape Cheikh Diallo it preuve moo tax ñu téye ko wax naa ko depuis sama au début samay live ñii doon wax Pape Cheikh Diallo affaire bi yëpp complot la tey noppi nañu parce que dama ne gendarmerie Kër Massar ban intérêt la am pour ñëw jàpp benn Pape Cheikh Diallo ci ay amuñu intérêt bi Djiby Dramé bu ñu ñëwee jàpp ko c'est parce que dañoo am ay preuve parce que téléphone yi ñooy wax ca biir téléphone yi dañ fay fekk ay vidéo ay góor ak góor di sëy ay message góor ak góor namm naa la suñu tëddee démb bi yooyu la ñuy gis Ndiaga Seck bii tey du benn ni tey ñëw rek ne Ndiaga Seck moom a tëddee ñu kii ko déedéet danoo am ay preuve comme ñu jàpp benn nit rek mu ñëw ne Kaliphone moom a tëdd ñëw jàpp Kaliphone déedéet téléphone bi la ñuy jël xool sa message ak Kaliphone bu ñu fa déggee baatu Kaliphone ma mon amour yow suñu keroog bi partouche bi neexoon na de ñu ne Kaliphone yaa ngi ci biir loolu la ñuy jàppee gars yi loolu la ñuy jàppee gars yi du yaama neex rek ñu jàppale bu doon loolu la jàpp nañ Sénégalais yëpp donc Ndiaga Seck bii boo gisee ñu jàpp ko gis nga jàppee wuñ ko ci problème Pape Cheikh Diallo wala waa ñoom Ouzin Keita ñu ngi ko jàppee ca problème ca Linguère dafa am ku ñu jàpp Linguère kooku si la ñu xool ci ay téléphone am kooku yi dëggal ne sekk nag waa ji ñu xool ci téléphone am ñu gis wàllub sida sax wax nañ ko si donc moom mii tamit tey téléphone am jël nañ ko dañuy ubbi téléphone am xool est-ce que mës na sekk ak benn ministre de la république bu amee rek kale bu ñu ubbi ministre de la téléphone bi de république bu day wàcc ah bu ñu ubbi téléphone bi de. non dañ koy ubbi moom laa lay wax nii moom laa lay wax nii falaa jëm dam la ni téléphone am moom gendarmerie da koy jël dañuy nekk di ko xool est-ce que si galerie ba dinañ fa fekk ay vidéo xool SMS yi bu dee mës na sekk ak benn ministre de la république amul benn ministre de la république bu nekk Sénégal bu gën benn Sénégalais ndey wala baay wala bu gën Pape Cheikh Diallo ndey wala baay wala bu gën Djiby Dramé ndey wala baay amul ci Sénégal pour tous les Sénégalais ku mu mënti doon ci biir Sénégal bu gendarmerie gisee ne turu sàngam mu ngi doon def ay échange yoo xamante ni gis nañ ko day jur mbir ngóor jigéen gendarmerie day ñëw wax ko seeni kilifa te kilifa yooyu dañuy appliquer la loi fii amul benn sénégalais bu gën beneen sénégalais leer neew ma nag encore une fois sekk naag ministre sàngam wala directeur sàngam mais bu ñu consulter téléphone am moom Ndiaga mii ñu gis ci ay téléphone am benn ministre de la république war a ne Ndiaga suba la ñu war a dem Casamance pour inaugurer loolu du problème
Njaga am nay jeunes yi ñu war a jël pour liggéey loolu du problème waaye Njaga démb li ma tëddee neex na ministre bu ñu dégg nga wax ko nga am problème directeur bu ñu dégg nga wax ko nga am problème gendarmerie foowul waanul te gendarmerie nag moo gën a fort ministre gendarmerie moo gën a fort directeur yi waaw lu leer lañ leen wax. Kali leer nañ waaw. Kali waaw ñaanal naa la waru Gambien ni Gambien dañ naan ñaanal naa la bu dee procureur sa mbokk la wala député sa mbokk la wala ministre sa mbokk la wala diko sa mbokk la nee ko na dëbb téléphone bi bu mu ubbi téléphone bu borom bakken bi de téléphone borom bakken bi bu mu ubbeeku comme ka jàpp xas na ba am borom bakken bi bu téléphone am ubbeeku Kaliphone xam nga ni liñ naan ay xuuge bu ñu toogee dañuy jëw te xuuge mbokkam yaa ngi dégg am na yoo xam ne nit boo ko xamee du lépp ngay wax kii nanu ko bàyyi mu dem ñibbi jàpp yëpp c'est normal waaye kii waruñu koo jàpp nañ ko bàyyi mu dem ñibbi parce que dëkk bi nit ñi dañoo bëgg am jàmm Tabaski ci jàmm ak salaam te taluñu ñuy taal dëkk bi réew mi di tàkk fi mu nekk ni taluñu ko ndax bu tàkkee ñun ñëpp dañuy affecté Kali nañ bàyyi waa léegi nañ ma bàyyi ba ma délivrer sama parfum yi ba pare ba ma jaay sama client yëpp ba jox leen seeni parfum ba ñu jot ko ñuy soog a ubbi téléphone bi parce que xeex bi bu amee dëkk bi bu tàkkee kenn dootul tarati jënd parfum ña jotoon jënd parfum sax dañ ma naan mbaaye talatuma parfum delloo ma xaalis bi nañ ma bàyyi ba ma xam nga damaa dem Dubaï ma yegg si def fa une semaine machine bi daal di yuuxu wiññi ma ni waaw mu ne wiññi ma xool message bi rek ndakate dañoo sànni ay bomb ma daal di lal sama sijaada julli ñaan yàlla daan ne nañu bàyyi ba ma ñibbi bomb yi soog a ñëw waaye comme que ñibbi naa nee naa leen na tàkk sama yoon nekku ci na fa yàlla def jàmm naari rayante leen seen biir te bu mu laal benn africain waaye fi mu nekk nii loolu laay waxaat maa ngi ñëw léegi lal sama sijaada bi julliwaat ñaan yàlla ne ko bàyyil ba ma délivrer sama parfum yi parce que 800 parfum ñi ko jënd daa bari te xaalis bi bari na ñoom ñëpp buñ ma nee delloo ma sama xaalis dina metti ci man bala procureur di ko bala ngay ubbi téléphone borom bakken bii bàyyil ba ma délivrer sama parfum yi ba jox sénégalais yi fi mu nekk nii gambien yi yéen laay mujjee jox sénégalais yi laay jox ba pare soog a jox gambien yi xam nga gambien yi yéen a njëkkoon a jënd waaye sénégalais yi laay jiital lu mu mën a gaaw maa ngi woo GP bi cargo bi ma ne ko xaaratuma mercredi wala mardi indil ma parfum yi dimanche boo bëggee sax ma yokk ma délivrer ko ba ñu jot ko ba pare parce que xam naa ni bés bu ñu ubbee téléphone borom bakken bii réew mi dina tàkk te sénégalais yi dina tegal foofu sa baaraam waaw baax na ma liiral la libération bi lu mu bind libération bi génn na journal bi mu ngi nii taf Njaga Seck si wet bi nee na les aveux qui ont coulé Njaga Seck écroués dans le cadre du dossier après avoir été accablés par ses présumés partenaires Amadou Niang 29 ans charretier, Ale Daf 60 ans berger et Mbaba Nying 33 ans acteur événementiel. Ahmadou Lamine Dia 49 ans avait relevé ses penchants de Yoss avant de déballer sur son initiation par un métis cap-verdien du nom de Rodriguez. Dans ses aveux, l'agent de la CSE visé aussi pour transmission volontaire du feebar bu bon bi, après avoir relevé avoir contacté feebar bi depuis 2013, avait évoqué plusieurs laalante avec Njaga Seck. waa ji nee na depuis 2013 parce que bëgguma ko wax nasaraan TikTok di ma andil benk ñenke maanaam daal waa ji nga xam ne am na jàngoro bu bon bi mu ngi nekk benn agent bu CSE kooku moo ñëw ne depuis 2013
mu ngi tëdd ak Ndiaga Seck 2013 ak tey loolu def na fukki at ak lu teg fukki at ak ñett bu ma juumul moo nekk nii depuis 2013 avait évoqué plusieurs laalante parce que si nasaraan lañ ko bind mais xam ngeen luy laalante plusieurs laalante avec Ndiaga Seck qu'il a présenté comme un de ses hobbies mu ne allant plus loin que les paroles Ahmadou Lamine Dia avait expédié son téléphone gis nga des photos nues et des messages d'amour relevant mu ngi noonu maanaam photo laalante yi sax fekk nañ ko si téléphone yi mu ngi noonu gis nga ko moo tax ma ne la buñ ko jàppee dañ ko jàpp ci lu leer ay preuve du gis nga ko gis nga allant plus loin que des paroles parce que waa ji wax na mais du ci wax rek la yem téléphone am dañ fa fekk ay taatu neen jëmm jii di Ndiaga Seck ak moom ay laalante mooy li ma la wax xam nga doo jékki-jékki rek ne Kaliphone góor jigéen la ñu ne danga koy tuumaal mais ba ñu xoolee téléphone bi dañ fa fekk ay tuunu neen mu ngi noonu waaw mu ngi noonu allant plus loin que des paroles Ahmadou Lamine Dia avait exhibé de son téléphone mu ngi ni des photos nues et des messages d'amour relevant de leur discussion waxtaani cueillis hier par la division des efficaces criminelles à son cité fële ca Petersen à la premier pèlerinage Ndiaga Seck et son nom complet 51 ans profession mu ngi noonu jàpp nañ ko ca Linguère leer na léegi nee naa leen fi bopp bu yàgg dig wala gendarmerie Kër Massar du ñëw rek Ouzin Keita daal di ne Kaliphone moo ma tëddee rek ñu jëli Kaliphone déedéet dañuy xool téléphone Ouzin Keita xool est-ce que mu ngi doon audio Kaliphone est-ce que mu ngi doon message ak Kaliphone waa jii gis ngeen ko waa ji moo nekk agent CSE moom kaay ma wax la leen jàngoro bi Kaliphone depuis mbaa Kaliphone waaw mais ma wax la leen su ko defee maa ngi nii di dugg aéroport ñëwal di jël sama bagage gis nga da ngeen doon wax Pape Cheikh Diallo waaye gis nga kii bés bu ñu ubbee téléphone am di ngeen bàyyi Pape Cheikh Diallo tegee ko côté ci accord si kilifa yi la bokk de moom déglu ma cadre la de déglu ma waa déglul ci accord ki ma doon waxal Gambie lam ma wax man ci borom bakken bii lam ma wax te xam nga ñoom xamante nañ ndax ay mamaare lañ moo ma ne yow mbaaye xamoo diw ma ne ko diw day xamuma ko mu ne ma diw ma ne ko waa mu tegal ma moo tax bi ñu ko jàppee dama tiit nee naa la bu ñu ubbee téléphone am da ngeen di bàyyi Pape Cheikh Diallo man nag bugguma ku ma yónnee Donald Trump ne ko jëlal ma mbaaya ndax fi mu ne kaa bii bakken lay laaj bugguma ku ma yónnee Donald Trump te Donald say na mi ngi déportaté anytime mën na ma ne delloo ma passeport bi te dëkkuma fi te fi mu ne taluma ko sàll ngaari may ma lijjanti sama wëlis fi maa ngi dugg aéroport su ma génnee fekk kaa bi sedd ma yéeg ñu ambiance waaye fi mu ne yéegal waxkati man ñemewu ma kaa bi dafa garaaw de lii dafa daas wax naa la lu rëy te xola dinañ toog waxaat ko lu rëy léegi balaa boobu Tambacounda it jàpp nañ fa 20 góor jigéen yu bees Tambacounda yow mani jàpp ñu ngi soog a dama ne jàpp góor jigéen dama ak ne lesbienne xam nga dañuy naan da nga doon am jabar wuyu ma xam nga léeg-léeg dañuy taasul nit naan ko da nga doon mosoo am jabar yaa ngi soog a am jabar mosoo am jëkkër yaa ngi soog a am jëkkër waaye dama ne la mosuñoo jàpp ubbi ñoo ngi soog a jàpp ubbi yéen a ngi soog a am kaa man nag maa ngi daw fekk ma fi waxuma ko woon ma kenn daggate naan mbaaya naa la ko war a dégg incha allah waaw donc mu ngi noonu gis ngeen ko vaste affaire d'acte góor jigéen ca Tambacounda plus de 20 présumés góor jigéen ak lesbiennes jàpp nañ leen brigade bu section de recherche gendarmerie ba moo téye foofu Tambacounda donc Tambacounda teppi na aas bi Ndar teppi na aas Dakar teppi na aas Mbour teppi na aas Linguère teppi na aas donc tout Sénégal fu mu ne nii Fouta moo teppeegul aas bi donc mu ngi noonu léegi liir leen fii gis ngeen fii dafa am solo fii journal bi fii mu bind dans ses aveux l'agent de la CSE visé aussi pour transmission mooy maanaam jàngoro bu bon bi gis ngeen ko volontaire du jàngoro bu bon avoir relevé gis ngeen ko après avoir relevé avoir contracté la maladie depuis 2013 la am feebar bi avait évoqué plusieurs laalante mu ngi noonu plusieurs relations laalante avec qui avec sunu waa ji Ndiaga Seck waaw qui la présente comme un de ses wubi waaw léegi nag yi mbir mi yemul rek si wax mooy allant plus loin que ses paroles
Ahmadou Lamine Dia avait exhibé de son téléphone des photos nues mu ngi noonu mooy tuun ya des photos nues mooy tuun ya génn na de ci téléphone ya lañ fekk tuun ya des photos nues et des messages mbëggeel je t'aime I love you maa la gën a neex maa la gën a bëgg I love you me love too waaw dañ ko fekk ci téléphone ya ba ñu fekkee ci téléphone ya nag fekk ñu fa message u Kaliphone fekk ñu fa message u Mamadou Ndiaye message u sunu waa ji lañ fa fekk ci cadre bi sunu waa ji borom projet bi ndeysaan xam naa ni sunu projet bi fu mu toll nii dina gën a taxaw parce que cadre yi nag buñ demee ba nar a jàpp cadre yi ak projet bi fu ñu ci tolloon en avance projet bi day daal di sëngeemu fu mu toll nii waaw fu mu toll nii daal mënoon nañ ko baalal rek ba projet bi avancé ak dëkk bi nu mu dëgëree nii moom ñu nar a téye cadre yi xaw ma fu ñu jëm waaw buñ téye cadre yi moom xaw ma fu ñu jëm ak projet bi dëgg fa yàlla kii ci cadre yi la bokk waaw donc mu ngi noonu gis ngeen ko fii mu ngi nii de message d'amour loolu la journal bi bind gis ngeen ko nee na allant plus loin que des paroles mooy maanaam mbir mi yemul rek ci ay wax Ahmadou Lamine Dia waaw joxe na téléphone am de gis nga des photos nues photos nues yi nag kan la du moom rek Ahmadou Dia bi de dañ ko ay tabaski bi libération bi tey la bu bees la gisoo Pape Malick Ndour tamit yóbbu nañ ko kaso Pape Malick Ndour démb dik jël si na ko këram yóbbu nañ ko Rebeuss libération bi mooy bu tey bi suba la samedi mooy libération bi nga nar a lire samedi bi génn na Pape Malick Ndour tamit yóbbu nañ ko Rebeuss yàlla na ko yàlla dimbali donc mu ngi noonu waaw affaire mu ngi noonu Ndiaga Seck bi yóbbu nañ ko de suñu waa ji man fu mu toll nii